Fatou Guewel Diouf li nga wax yëpp dëgg la waaye ku raj jëmale sa kanam daal mu dël Fatou wayal waaye ki nga xam ne mooy Nogoy Fall dina fi jël kàddu moom mi nga xam ne présidente groupement féminin la fi nga xam ne mooy Daaru Salaam Mame Cheikh Samb dina wax au nom de Rajak moom mooy li nga xam ne mooy réseau des amis sympathisants de monsieur Abdoulaye Tine bu ñu fa jógee di ngeen jox ki nga xam ne mooy Mbaye Ndaw nekk collaborateur bi nga xam ne mooy Seydou Diop ànd liggéey des années et des années sunu tata Duma Ndiaye dina wax mi nga xam ne moo nekk coordinatrice départementale bi nga xam ne mooy jigéenu Rajak soxna Ndiaye Diop mi nga xam ne suñu yaay moom it dina jël kàddu mi nga xam ne moo jiite jigéenu Rajak bi nga xam ne moo nekk au niveau du quartier de Guinaw Rail bu ñu fa jógee dinañ jox Pape Ndiaga Seck dina wax ci li nga xam ne ko saan Rajak ndax mooy leen réseau des amis sympathisants de monsieur Abdoulaye Tine sans plus tarder dañuy jox Oustaz Ibrahima Mbaye nuyu nattangoom bii ma langal di nuyu itam Abdoulaye Tine am na nu mu doon demee dañuy wax ne nañu am benn minute boo xam ne dañ koy jóg ngir fàttaliku ci kenn koo xam ne yàgg naa ko gis muy jëflanteeg Abdoulaye Tine te bu dul lool sax mbokku jullit la suñu mag la muy Abdoulaye Diom waaye rek ñu daal kenn ku ci nekk ci ñun Fatiha yéene ci suñu xol ñaanal ko yàlla mu jéggal ko te yërëm ko bu ko defee buñ ko ñaanalee ba noppi ñu ñaan nag ndaje bi ñu am ñi ko sabab di ko sababu ak di ko fekk ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم واغفر لنا تكون في دارين خيرا اللهم صل وسلم ñu tàmbale naa ñaan ñàkkul am na ku nekk ci mbooloo bi fi mu ne nii moo xam ne saa bu yëkkatee kàddoom jëli ci yàlla yàlla dugg ko moo tax buñ ma ko teg man kese rek danaa ñaan ñun ñëpp nanu ñaan. suñ papa Amadou Ndiaye moom mi nga xam ne moo nekk chef de quartier bu Guinaw Rail nee naa nag comme gars yi Guinaw Rail moom dafa yaatu dafa am Guinaw Rail SAES moom mi nga xam ne moo toog nekk suñ papa moo jiite li nga xam ne mooy ñaari quartier bépp te saa su ne rek ñu koy waxee saa su ne égalité bi nga xam ne moo la ko si ñaari koñ yi buñ ko koy séddoo
moi c'est ma faute. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbooloo mi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ci nekk sa sant jiital ci nuyoo bi nag sama mag sama xarit sama wëllëre di sama collègue maanaam di sama nawle ci li ñuy yëngatu mu di délégué de quartier bu Ngaye Diop bii toog si wér maa ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm di ko wax dalal ci ginnaaw ak jàmm ginnaaw kooku maa ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne nii jóge nañu ci yeneen quartier yi ci Khombole wala ci yeneen dëkk yi wër Khombole ñëw fii fekk si ñu ci ginnaaw raay bu ñooñu jàllee maa ngi nuyu bu baax Abdoulaye Dine sunu doom sunu jarbaat nekk deuxième adjoint au maire te yàlla dogal ko itam ñu jagleel ko jotaay bu gën a sell bii di nuyu bu baax itam te di ko beral nuyu spécial yi nga xam ne nii moo war a bis bi di sama doom di sama xarit di Seydou Diop maa ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal jàmm te di ko ñaanal suñu bopp di leen wax dal leen ak jàmm tànk yi ngeen indi ginnaaw raay ak yi ngeen di delluwaat yëpp yal na ko yàlla def tànk yi di ñaan suñu borom tabaraka wa taala léegi bi yàlla bu ñu doon sama mujj daje te yëpp lu ñu ci jëlee yàlla yi njëriñu ginnaaw raay di njëriñu Khombole di njëriñu Sénégal yëpp di wax ne xam naa mbégte bu rëy mbégte bi kenn waral ko lu dul sama doom ji di Seydou Diop ndax mag ñi dañuy faral di wax ne xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak mag te Seydou kàddu yi maa ko tuddee maa ko yar ndax man ak way juróom bu góor la woon Abdoulaye Diop mu jàll yàlla yokk leeram ci moom moo ma tàggatal ci at mi ci bu fànn bu nekk ñu nekk loon hôpital ci juróom la bu ñaar fukki at mu xamal ma lu bëri ci atelier bi daan ma engagé daan ma jàppale loolee nekkoon ci way juróom bu góor ba ak ci way juróom bu jigéen bii toog yàlla sa ko ci moom nii mu def ma way jur comme na mu defoon papaam lu muy def dina ci waxtaan ak man dinañ ci diisoo su ma ko digalee mu def su ma ko teree mu bàyyi loolu ba ci demee ni noonu nekk ak man kon Seydou maa ngi lay ñaanal yàlla woote sa tànk yàlla na ko jëlee ndam lii nga am nii bari na ñu ko bëgg te amuñu ko kon maa ngi lay encouragé bu baax a baax ci yow bi nga jël da la wax it ne sequma ko ak ku jëli sa xel samay wax dama ko sàmm dama wax loo xam ne ñu wéeruma wóoruma te ci réew dëkk mais Abdoulaye Dine ñëpp ku ne xam na ko baax ak jullit la ku am ngor lool am ko lëre la ku jëre seqal la ku mën a dimbali doomu aadama la ku bëgg ginnaaw raay la waxatu na la Khombole kon kooku soo ko waxee ñu réew politique alors que politique boobu dana wax tëgg carte bu ne boo sañoon am ku mel ni Abdoulaye Dine dañu wax dëgg kon nag bu ko yàlla indi fii ci suñu quartier bi mu fiy def li muy def du ko fi wax du ko fi jëf kuy doomu ginnaaw rek la ma waxoon keroog bu ñuy def rentrée bu di gëm waajal élection municipale yi mu meeru ak tey aw ma lu ma ciy tiit aw ma lu ma ci ragal ndax ñaari nit ñi dañuy gaawale délégué de quartier ak politique délégué de quartier dara empêché wu ko pour mu def politique fii may wax ak yéen actuellement nii Sénégal am na juróom-ñetti adjoint au maire yoo xam ne nii ay délégué de quartier lañu am na ñeent fukk ak juróom-ñett 48 délégué de quartier yoo xam ne nii ay conseils municipaux lañu te maire yi ñu nekk ci seen bopp kon délégué de quartier bu ko neexee bu politique ba jaaxal li ko war tey
mooy mu war taxas benn boor te loolu xalaat nañu ne dañu si teg kon am na ay une fois de plus maa ngi lay ñaanal sama borom vision bii ngeen indi ci ginnaaw raay rek ba ci gën jar na kenn ku ne loolu la ko soxla nga la ko soxla ndax loo xam ne nii xool borom fekk na ko bëgg lu ëpp fanweeri ak ñeent fukki at ñu koy bëgg te mënuñu ko am te bu ko neexoon mu yóbbu ko ci biir dëkk ba di jëlaat xaalis bu bëri ko taw la bu ko neexoon mu yóbbu ko Thiès wala mu yóbbu ko Dakar guddi bu yàlla sàkk mu jëli ci xaalis bu dul jeex mais defut loolu daf ko indi ci biir ginnaaw waay muy sagub ginnaaw waay ngambul ginnaaw waay sagub xombol ngambul xombol te sonal ci kër itam xatal ci kër yi kon loolu képp koo xam ne lii wax di yàlla jullit nga góor ba war na laa delloo dugal yaa xam ne nga bëgg yàlla la ko yàlla defal yàlla na ko yàlla gën a jàppale yàlla mosul la ci tat ak lambañ ak balaa ba li ngay yéene ginnaaw raay yëpp yéene ko xombol yàlla mootale ko xam ñii rek ñu ngi doon waxtaan léegi nag kàddu gi foo kàddu gi bëgg tuuti parce que lii itam moyen la pour ñun ñu wax loo xam ne nii soxal na ginnaaw raay mais soxal na xombol kon jamono yëpp ginnaaw gis ngeen ñu dox ginnaaw raay benn bug li tax ñu doxal ko mooy li doomu ginnaaw raay taxaw pour def ci seen quartier loo xam ne nii day jëmale kon ba ci mbirum développement moo taxoon ministre bi nga xam nii mooy yore urbanisme yore dëkkuwaay yi ak naatal gox yi woo ñu ci Tumbatu jox ñu trophée boobu ñu teg ci ay fan ministre boobu tasawaat ca Ndar ak boroomi ministre ak gouverneur yi ak maire yi Sénégal yëpp ñuy waajal taxawal li ñu tudd ay régie de quartier maanaam ay structure la yoo xam ne nii dañ koy topp ci quartier yi pour ñu am beneen façon développement bu ñuy seetlu ci doom ñu doon tànn nag fukki quartier ci Sénégal fukki quartier Sénégal ñaar fukki junniy quartier la ak ñeenti junniy quartier ñu ci doon tànn fukki quartier ñu koy ci suñu ginnaaw raay di xombal ci kon loolu aussi ngamul ginnaaw raay la ngamul xombal la ba kii may wax ak yéen ñoo koy dugg am na lu tolloog ñeent ba juróomi nit dinañ jógee Dakar pour ñëw ñu ngi leen di teeru ginnaaw raay dañu am fukki fan dinañu waxtaan ak mbooloo bi yëpp ñi jiite kuréel yi ci ginnaaw raay kilifa diine yi kilifa aada yi corps de métier yi ñëpp dañu waxtaanal pour seet loo xam ne nii mën nañ ko gën a jëmmal ci ginnaaw raay pour ginnaaw raay mën a nekk ci quartier yi gën a développé ci nekk kon may ñaan une fois de plus ngeen dégg ko kenn ku nekk teeru leen bu ñu ñëw ci yoon yéen enquête ko mu di leen enquête si yéen waxtaan ak ñoom ci jeeg ak teraanga xam ne njëriñu ginnaaw raay rek mënu ko sojoo maa ngi waat ci kàddu gi foofu di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah problème yaa ngay door a démarrer nag. ma fàtte tamit di nuyu sama papa sama xarit imam délégué de quartier ma daamu jox 15 heures de jour jóge ko daal di Oustaz Ibrahima May moom maa ngi koy nuyu moom di sama papa di sama nijaay di sama destinataire nekk ci rajo Sigi Jigéen Oustaz maa ngi lay wax yàlla na ko waa di yàlla amiin yaa rabbi di nuyu nag sama famille nuyu famille Ndiobène boobu nga xamante ni ñu ñooy bañ ñëw bàtte
Jéeme Daaru Nogoy Diouf présidente day Seck présidente day Khady Diop présidente ak ñi ngi jóge ba Ndingler Khady wàcc na ko fàttewuma kenn léegi kuumin da ngay juum te daanu dañu képp nuyu naa ñëpp dëkkandoo yi xarit yi andi jàmm yi nekkandoo yi ñëpp maa ngi leen di nuyu maa ngi nuyu monsieur le maire Abdoulaye Tine maa ngi lay nuyu bu baax ñu def ko wàccuwaay di la dalagal di la dalal jàmm di la wax monsieur le maire ñëw nga sa kër dalal jàmm ci nga dal fàttewu ma la tey liggéey dara sax tey liggéey dara sax ñu fàttewu ma la benn yoon sama yi dañoo wax ma ci la ñoo xamuma leen liggéey fàttewu ma leen benn yoon mention spéciale à mon ami frère Mame Cheikh Sadou waaw waaw et Mame Cheikh Sadou waaw waaw dama mujjee nag sama xaritu xol ah yow da nga wax fàtte sama xaritu xol ki nga xamante ne ni bi ñëpp bañee moom dong moo nangu bi ñëpp gëmee moom rek moo xool yow monsieur ñu ne la ko yëngal moo ko ëpp doole ñëpp xam nañ ne monsieur le maire Abdoulaye Tine mii di coordinateur rajo fii ci digg ginnaaw raay ñëpp xam nañ ci li muy yóbbu mu wàllu politique développement santé éducation hygiène assainissement fu ma ko mënee tënk dama naan juróom-ñeenti ponk yi nga xamante ne nii dañ koo boole ci li nga xamante ni nii moom la mairie di gàddu di ko liggéey foo dem fekk loxo Abdoulaye Tine ñëpp xam nañ ne Seynabou Diop madame Diouf boo demee santé di nga ko fa fekk boo demee éducation fekk ko fa boo demee social fekk ko fa boo demee développement fekk ko fa loolu waral ginnaaw bi ma Abdoulaye Tine seetsee ñu waxtaan ba mu roole ay tomb mu roole ay ñëpp yoo xamante ne nii dañ koo mu roole fii ci bu xombal ma jox ko loxo ko Abdoulaye Tine à partir de tey damay biral di fesal ci kanamu askanu xombal bi yépp ne dama kaa jox la ci tomb yi nga xamante ne nii dañ koo mu roole dama wax ne jigéen ñi bu ñu toog ci ginnaaw kenn ndax ñu ñëwaruñu te yaa dañuy joxante loxo ak góor ñi ñuy jàpp di gàpp ndax kër gi dafa ko gis te dama yaakaar ni jàppee gauche ni jàpp droite muy yëkkatee ñu gën a looloo tax ma taxaw tey ci ne Seynabou Diop à partir de tey dafa bokk ci laaj des liggéey de la sax taxaw pour jàppale Abdoulaye Tine jàppale boppam jàppale jigéenu Xombal yi ak ñu doon Xombal yëpp monsieur le maire Abdoulaye Tine du ma bàyyi ndax dañuy wax ne te ci lu ku nekkee day jàpp jaww ji yëpp tax ñu jigéenu Xombal ci kàddu yi nga xamante ne nii président yi ginnaaw boo waxtaanee loolu ba pare dañu ne yéen a ko wax wala ma wax ba pare dañoo
te monsieur Abdoulaye man jigéenu ko ba rek ñoo keese ak juróom bi waa ko loo jàpp ñu jàpp dama ko wax nag loo ne Abdoulaye Tine dañuy jàppale Abdoulaye Tine ñu jigéen ñoo ko daan liggéey seen i yoon tubaab macha allah yàlla may na ko wërsëg may na ko daraja tax bi joxante la ko waaye moom kees bu mu mayee rek ñaar fukki ji dina ñëw seet ko téeméer bi ne ñeent nit jigéen ñoo ko xam ne waru ñoo ci daal dara ndax dañoo am lépp am nañu ay intellectuel am nañu ñoo xamante ne nii dañoo am formation am nañu ñu am expérience loolu yëpp boo ko boolee man jot ñu ci daal kenn comme li ñu wax nag test bi li ko waral mooy joxante loxo ak Abdoulaye jàpp ci li nga xamante ne mooy développement xooba développement ginnaaw raay pour un changement de comportement durable damay bañ mu gën a gudd waaye fàttewuma kenn bàyyiwuma kenn ginnaaw ma nuyoo sant naa leen bu baax a baax monsieur Abdoulaye Tine mu objectif teg naa ko sa loxo sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp sant sama nijaay Mbaye Ndaw du ma ko bàyyi ginnaaw xajay sant ku fi toog ak ku fi toog yëpp maa ngi lay sant bu baax a baax a baax ndax suñu waa koñ bi dee na tey su ma ko toog sama dëkk dafa tey am na ñoo xamante ne nii sax dañuy liggéey maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax mention spéciale sama yaay ñu ngi leen toog dafa doon ngeen ñaanal la ko heure bi ñëw ba dafa daal ma defaat ko. maa ngi ñaan ànd bi nga xamante ne nii moom laa ànd ak Abdoulaye Tine gis nga ci tey ci ginnaaw rajo ànd ko ak moom fii ci ginnaaw rajo yàlla na bokk ci ànd bi nga xamante ne nii yàlla suñu borom da koo gën a bokk gën a soob maa ngi ñaanal jigéenu Koungheul yëpp yàlla leen yàlla tax yàq ànd yàlla bi nga xamante ne nii moo am jàmm te am jàmm te mën jàmm yàlla jàmm ñëpp sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp ku ma dund sa bu tari nga xam ne dafa demee noonu rek mais am lu ma sant fii nga xam ne fii am na ay responsable yu gën a tari mais mënuñoo am yi kon danga sant naa ñëpp wallaahi sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp li ma bëggoon a wax nag xam naa ne moom waaye si dama ko wax ñu ngi nuyu mbooleem ku fi teew di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo chef de quartier sunu papa Adama Ndiaye wala sunu baay Adama Ndiaye ndax na ma léegi papa ji moom dafa xaw a doy waar sunu baay Adama Ndiaye di jël nuyoo quartier bi yëpp di ko teg ci loxo di nuyu également sunu kilifa sunu papa oustaz Ibrahima Mbaye di nuyu sunu waajur sunu bàjjan soxna Aïda Diakhaté di ko ñaanal yàlla guddal fanam bàyyi ko fi mu yàgg ndax amal na njariñ famille bi amal na njariñ askan wi di nuyu bu baax famille Babacar Ndiaye comme ni ko Seydou bu waxee léegi te ki ko jiite délégation bi ñëw fii di sunu grand Ale Ndiaye ànd ci ak Moussa Ndiaye ak Mbaye Ndiaye ak Cheikh Ndiaye waaye jigéen ñi ñoom mooy tàllal loxo léegi ni ñoom yegsi na ñu nekk famille boo xamante ni ku ma xam ci Xombol foofu rek nga ma xam bu ma jógee rajo ba foofa laay dem ba tëbbi jot ma tëbbi loolu nag li ko waral mooy man ak ñoom danoo yam ay jikko yoo xam ne ñoom ko nampé te ci la gën a jógee moo tax ku ma jógee rek dal ci seen kaw nekk seen kër ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare di nuyu bu baax suñu bàyyi ma gàmmu jaw ñu ngi koy nuyu di ko ziare di ko jox wàccuwaay rek chaque jour seen wala may wax digganteem ak moom ak jàpp ji nga ko jàpp ak conseil yi nga koy jox te loolu sa teewaay wane na ko tey kon ñu ngi lay ñaanal yow tamit di nga jàpp Seynabou ak ni nga ko taxawoo yal na la fi yàlla bàyyi nga gën ko yàgg lool. di nuyu monsieur le maire Abdoulaye Tine ak délégation bi mu àndal lépp
daanaka wax ji mënoon naa ñàkk ndax sëñ bu wax na li ëpp solo ci wax bi te mooy engagement bi mu am ngir ànd ak Ablaye Tine ngir liggéey loolu mooy moo waral daje waaye bu ma nekkee borom këram teew ci wax ci bis bi te ñëpp xam ni waxkat laa aussi bu ma waxut mën naa tekki leneen wolof Njaay day wax ni noppi sax wax la loolu moo waral kàddu gi ñu war koo yëkkati waaye daanaka mënu la ñàkk waaye ku ma gis aussi mooy sama yitte yëpp ñëw toog ci kanamam ñëw toog ci wetam ku am xel tey gis dina xam ne bu ma waxut it lépp lu mu nekk rek am na sama ndigal doog caa nekk waaye ànd naa ci ak moom. Seynabou nag tey koo xam ne nit la ko spécial ci man ndax yàlla dafa dogal yàlla boole nu ci ay circonstances yu metti mu ñàkk chance moom bi ma koy takk sama yaay génn àdduna loolu ñàkk chance la ci moom ndax sama yaay dafa nekkoon koo xamante ni bu fekkee woon muy dund dina gën a am solo ci côté mais yàlla muy dogal avant muy yëg si man sama yaay jiitu mu ngi koy ñaanal yàlla xale ko àjjana loolu laay wax ni dafa ñàkk chance ci man ñëw ci moment yoo xamante ni fekk ma mooy borom kër bu ndaw booba demewul nii mu demee tey nga xam ne xañ ne ñu ngi takkale di dépassoo di def dara mu nekkoon moment yu jafe yu difficile mu ñëw ba pare xam loolu comprendre loolu waaye takk la fu sërëm di liggéey di def ci boppam noppal ma lu bare bare yoo xamante ni tax na tey moo mën a tukki loolu dafa am solo ndax nit bu la bëggul doo ko jaral dara bu la bëggul du la mën a jàppale si dara mënoon naa andi sama diggante ak moom fiiraange ni kii yor na beneen jabar boo ko may jàmm mu def fee wala mu def fële mais moom dafa jàpp ni sama doomu bàjjen la keneen ceeb yi nga xam ne ñoo nekk ñu juufeen seen i jëkkër lañ moom ay jëkkëram la ñoom moom mooy seen jëkkër mu takk la fu tëram liggéey def si boppam moo tax lépp lu mu yóotu yàlla mën na ko cee jàppale ndax fekkente ni jëkkër wala sa borom kër bu xolam seetee si yow loo yóotu jot ko gën naa ne lépp lu mu yóotu rek dina ko parfois nit ñi dañuy jàpp ni moom Seynabou ñoruma parce que man dafa am noo yàlla bindee yàlla dafa dogal ci man du ma gis al du ma wan kenn lenn ngir wan ko noonu rek lu ci nekk dafa am temps ak heure am bu jotee ma def ko wax ko dem sama yoon noonu la yàlla bindee ndax noonu la ma yàlla loolu mooy tax ñu bari man dañoo jàpp ni ñoruma wala sax parfois ñu jàpp ni sax damaa ñàkk kersa wala damaa ñàkk yitte mais yàlla dafa maa moo ñaale fulla ju mat sëkk yoo xam ni lépp lu ma ñor dama koy def ci fulla ak koy def lu ma ñor aw ma ci yàq aw ma ci defal noonu la yàlla bindee waaye ku ma ñor la ku ma bàyyi xel la ku ma gëm ni lu mu yóotu mën na cee jot ndax ku ma jàppale la te ku ma noppal la kon ñoo ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla képp ku mu jublu yàlla na ko yàlla jàppale kon lu mu yóotu mu jot si bi ci des nag mooy digganteem ak Abdoulaye Tine waaw bu ko Abdoulaye Tine tàllalee loxo mu jël engagement ni dina ko jàppale sama xel dina dal ndax man xam naa kan mooy Abdoulaye Tine man képp ku ma xam Abdoulaye Tine ci dëkk bi yàlla dogal na loolu ndax Abdoulaye ba ñuy daje booba ay tout tànk lan sport lan doon daje mu nekk équipe bu Jokkoo bi ma nekk équipe bu Jokkoo ñuy daje ci commune Touba Toul di jamante mu nekk Abdoulaye Tine nekk nit ku am engagement ku bëgg développement ku am askanam ñor te loolu doonatul lu ñuy wax ndax fu nit mën dëkk rek gis loolu waaye mu nekk ku spécial ci politicien ndax tey ci Xombol yàlla moo dogal ci langue politique ñenn ñi danoo nekk seen bopp ba ci yàgg rek ñu yëg ni am na dara ñu ne nan def politique ñenn ñi dañuy def social ba ci yàgg rek ñu supporté ko politique waaye ki nga xam ne ba muy politique xamul ba xam dina mën a dimbali nit ñaar fukki dërëm mu jëloon temps
jël xam-xamam jël dooleem nga mu am di ko def ci askan wi ba tey mu nekk li mu nekk kooku laa gën ni développement rek moo ko jox. waaw loolu dama koo nuroo ak moom dañ koo bokk. xëy na yàlla dogal moom wërsëgam ubbeeku macha allah ñu ngi ko ci suñu xol seet ci loolu yéene ko macha allah ndax da koo am ba pare di ko delloowaat ci askan wi te ñun saa yu xëyee loolu rek lañ bëgg moo tax bu nga gisee muy def dañ ciy gis suñu bopp ñun donc amul lu def waaye loolu dañuy neex ndax loolu rek moo ñu tax a jóg ñun ku ñu xam ne xam-xam ne loolu dina yëngu kon bu tàllalee loxo Seynabou am naa yaakaar lool ci ñoom ñaar parce que Seynabou aussi li mu doon sama soxna taxut mais ku ko xam ko ci wàllu développement jàppale jigéen ñi dimbali leen ci lépp lu mu mën tey bu dee moom am na loolu Abdoulaye Tine yàlla may ko wërsëg ak expérience bu mu am ci wàllu politique mu ñëw tàllal ko loxo gëm naa ni njëriñu askan wi lay doon man loolu dama koo gëm damaa gëm ni ñoom ñaar seen ak ànd njëriñu askan wi lay doon moo tax loolu dama wax Seynabou ni ko bu ci tiit bu ci ragal da nga xam ni dinaa la ci jàppale te dinaa la ci gunge dafa taxaw naa ci taxaw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaw parce que du sax Abdoulaye Diom sax na ñu bëri ñu wàcc ko ba tax ne dañu continuer li nga xam ne mooy allocution yi di leen fàttali tamit ne ki nga xam ne mooy Aline Diouf mooy le président zone 9 bu Touba Toul aussi mu nekk un acteur de développement ci présentation bi dama ko fàtte sans plus tarder dañuy woo ki nga xam ne mooy Bara Diop Bara Diop dafa bokk ci li nga xam ne mooy membre de la famille Diop nekk mag ci ki nga xam ne mooy Seynabou nit baax na day laaj ndax mbokk yaa ko wax donc Bara mën nga jige si nga jël kàddu ci kanamu ki nga xam ne mooy sa rak ci kanamu ki nga xam ne mooy le maire Abdoulaye Tine ci kanamu ki nga xam ne mooy ñi nga xam ne moom la Seynabou woo fii tey Bara bismillah. Adama Ndiaye di chef de quartier ginnaaw raay di nuyu sama yaay ji di Aïssatou Diakhaté di ma bëgg yéen ñëpp ngeen ñaanal ko yàlla na fi yàgg te wér te ku ne yàgg nga fi yàgg te wér yow it yàlla nga fi yàgg te wér di nuyu monsieur le maire monsieur Abdoulaye Tine di nuyu mbooloo ñëpp di nuyu aussi tamit sama waajur yi maa ngi nii jël kàddu waaye kàddu gii ma jël moom ma ko woon sama kàddu gii kàddu grand laay la mu Abdoulaye Diop di sunu mag waaye su ma waxee rek dañ maa jox ndigal pour ma wax ci kaw loolu dafa am ñaari seede yu may def am naa ci gàttal rek damay commencé ci Seynabou sa waay introduire na ko léegi nee na diw baax na fekk na mbokk yaa ko wax bu ñemee foofu dañuy juum waaye diw baax na fekk na dëkkandoo yaa ko wax ñu ne diw baax na fekk ñi nga xam ne ñoo la bokkal seen bi ñoo ko wax diw baax na fekk borom këram moo ko wax kon dañ naan Seynabou ku baax la mais wax foofu ne dafa am foo xam ne nii dama ci jox tuuti laa tuuti ci Ablaye muy lan Seynabou ak Ablaye daa fu ñu bokkee Aliou ji wax na ko sànq Seynabou ba muy def social lu ndaw la amul demul woon noonu nit da ngaa ñëw am problème ñëw ci Seynabou li jënd ko problème amu ko mu jàpp loxoom yóbbu ko koo xam ne mën na koy jàppale mu li jënd ko ordonnance boobu Seynabou yemul foofu de bu dee côté social bi ñuy wax am na kër yu bari yoo xam ne nii mën naa ne sëy yu bari tas nañu waaye Seynabou def na ca la mu mat kër yu bari tas nañu waaye seen def na la ci man kon Seynabou yemul ko ci côté boobu loolu xam ne leen ci Seynabou bi mu nekk sama rakk moo tardé topp sama ginnaaw nekk sama rakk te rëkkuma muy jàpp ci famille bi di jàpp ci nga xam ne mooy càmmiñam mooy rakkam di ay soxnaam yu mu nekk ci kër gi mën naa ni ci gàttal Seynabou dund na développement su ma dund na développement li mu dund dafa bari côté culture bi dama ko jëlale côté jigéen ñi nga xam ni ñooy seen groupement Thiès avec yi ku ñu wóolu dal la jiite ñu rax ci dolli hôpital bi wax na ko sànq mbirum xaalis boo ko nekkee ba tey mosoo dégg fenn ñu ne jël na nangam wala def na nangam ak nangam kon loolu andi moom moo ko may may wax ne li muy même ci côté koñ bi ASC mi ci yëngatu su ma waxee lu bëree bëri Seynabou dama lay jàpp dama naan fàttilan yàlla na yàlla fekk may jaar ci nga xam ni mooy monsieur le
le maire monsieur Abdoulaye Tine di jàll ci ki nga xam ni c'est un ami damay jox rek temps may ñu ko waaye Ablaye ci jàng lañ ko xam bokk nañ classe ci jàng lañ ko xam ak personnalité bu rappelé wu ko monsieur Coly bu ma sànni ñëw ku bëgg sañ la nag ay blazer rek la daan sol monsieur Coly ne ko the ministre Ablaye ci gàttal xam naa di nga nekk ministre mooy li gën a tuuti li nga xam ne moom nga war a am ñu bokk nekk Thiès Ablaye jàng la xam bari na ñoo xam bi génnee dem ci feneen dañuy soppi jukko wala am lu ñu mel Ablaye kenn xamu ko ci caaxaan jàng la xam dem ñëw bokk ci mouvement politique sonn ci am luñ ci wut pour ma bañ a guddal Ablaye yàlla may na ko am jàng man na fii lu fa waay yor ci dëkk bi tey moo xam maire moo xam député la moo xam ministre moo xam président de la République Ablaye am na compétence yooyu lu tax ma wax loolu mooy ñëpp wax nañ développement mu ngi ci dund santé mi ngi ci dund éducation mi ngi jël alal mi ci def horticulture mi ngi ci def groupement famille mi ngi ciy def jeune mi ngi ci def seen doog laa ko yërëmee ndeysaan lay wax Ablaye bu xamee ne sax da nga koy nax na ko yooyu laa pare ne lii lépp ngir xombal la Ablaye nangu na jël lépp lu jël def ko kon kooku nga xam ne ko kooku développement moo ko ñor mu am na daal lu mu la fàttali ci ñaari mbir comme li ñuy wax ci Ablaye ne yàgg nay jàpp bi ñu yónnee suñu tur bi yoonu ndaw Ablaye mi ngi doog a dugg ci politique ñu ñëw ko njëkk a pare ne ndeysaan jamono jooja ak ne loolu demewul noonu waaye Ablaye bi affaire bi rombee daf ko métti dafa jël xaalis bu bari jox ko monsieur Tine un professeur mu dabu si ñu jàppale suñu tur bi yoonu ndaw boobu nga xam ne ko di wax jàppale ci côté culture bàyyi nga Ablaye am leneen lu ndaw fàtte na ko tey nga koy doog a xam man nekkoon naa président commission culturelle zone ñu am ku ñu parrainé bi ñu ko parrainé ñu jàpp ci ay date loolu arrangé wu ko Ablaye daan ne ñu ne ah lu fi sës boobu Jules Souleymane moo fi ne ñu laa am na lu ci Ablaye ci 2 semaines ñu wax ko Ablaye ñu commencé hésité Ablaye ne yoonu naa lépp li mu laaj dinaa ko def na ci ko def loo xam ne dafa raw suñu ko tàkk ko Ablaye kon mu nekk koo xam ne bu ñu koy wax ci moom fii ba suba dañuy duñu jeexal côté sport bi tamit jàppale ceeg doole léegi nag li muy indi nag mooy li nga xam ni seen bu dafa xàll yoonam Ablaye xàll yoonam ñu bokk ay points seen war na ko sànq mu tàllal ko seen bu jox ko loxo mi ngi xam ne nii jàppal ma jàppal kon seen rajo bii jàppal ma jàpp na seen rajo bii day law ba ci kanam jàppal ma jàpp moo lay fan moo lay yóbbu au sommet bu ñu waxee dañuy jàpp foofu ñu nekk plateau bëgg nañu Ablaye yegg fa yow foofu de bëgg nañ mu nekk député yow foofu de bëgg nañ mu nekk ministre yow foofu de bëgg nañu xamul am président yi naa ko sonné sama Ablaye yàlla na suñu borom def au nom de la famille Seynabou Ablaye talal na loxo na ko jàpp ma jàpp Seynabou na ko jàppal ma jàpp dañuy topp ci ginnaaw sunu rakk jàppale ko bi nga xamal ne Seynabou ni ko topp sama ginnaaw naan doo ma sa rëkk ma rakk dama ne ko bëgg a daal sa kaw sama kaw lay jaar te la ñaan yaa Ablaye mi seen diggante bi yàlla leen yàlla lafee leen jàpp comme ni ma ko wax sànq fatilan di gërëm ñëpp nag di gërëm ñëpp di gërëm sama yaajee di gërëm ñëpp ñoo xam ne ñu ma fi nekk di gërëm waa Xombal ñëpp yow asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ci nekk ci turam ak santam di jiital ci nuyu bi suñu délégué quartier monsieur Adama Ndiaye di nuyu imam yi fi teew di nuyu délégué Nganjoon bi di nuyu suñu papa yi suñu yaay yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ci nekk ci turam ak santam di nuyu monsieur le maire Abdoulaye Tine ak délégation bi mu àndal yëpp di nuyu Seynabou bi woote ndaje bi di nuyu assistance bi yëpp di leen di wax asalaamaaleykum jigéen ñi yéen ñi fi teew yëpp wax dëgg yàlla di kontaan ci jotaay bi nga xam ne moom la Seynabou Diop woote mais nag ñun yàlla suñu borom def na ñu placé wu ci bu baax a baax pour mën a wax
ci suñu diggante ak Seynabou parce que comme ni mu ko waxee ci discours am yàlla suñu borom def na ñu ànd doon liggéey autour d'une association bu ñu créé woon Lamine Ndiaye bi ñu tudd léegi nekk préfet nekkoon suñu coordinateur ñu àndoon ci muy nit ku am détermination muy nit ku am engagement li ma gën a animé ci moom mooy Seynabou nit ñi dañuy choisir kii dem nekk médecin kii dem nekk professeur kii dem nekk leneen mais Seynabou choix am mooy mu nekk au service de la population di liggéeyal askan bi nekk yaay faalu askan bi loolu moom la choisir comme ni ko sama prédécesseur yi waxe taxawaay bépp bu mu am mooy nan la mën a def d'abord pour jigéen ñi mën a autonomisation fee ca hôpital ba li nga xam ne tey jii yàlla def na mu nekk fa ak poste de santé bi ay gox sax lay Seynabou di accumuler pour faj soxlay askan bi nit ku mel noonu bu ñu ko amee wax dëgg yàlla dañ koy sant bu baax a baax di ko ñaanal yàlla dëgëral ko ci taxawaayam mais ñun li tax tey jii nii ñun ñu réjouir bu kontaan ci jotaay bu mel nii parce que dafa am lu bare loo xam ne daf ko bokkale ak monsieur le maire Abdoulaye Tine boo gisee démarche bi ñu nekkoon ci doon ci xeex tey suba ak ginnaaw suba parce que kenn ku ci nekk danoo xam yow say priorité yëpp lan la ndax lii ma wax tey ci ne en réalité ci Seynabou loolu moom moo nekk ci monsieur le maire Abdoulaye Tine délégué wax na ko tout à l'heure fii ci ginnaawaay benn centre boo xam ne ñun ñi ci nekkoon doon suivre travaux yi investir na ko lu ëpp 100 millions pour la population actuellement nii mën naa wax sous le contrôle de maire Soxna Ndiaye ak ñoom Diouma ñi fi nekk ci jigéen ñi li mu financé ci jigéen ñi ci ay financement te lépp benn objectif la mooy nan la mën a def ba jigéen ñi mën a autonome moom seen bopp dajee te Seynabou liggéeyam yëpp lépp lu muy def mooy nan la mën a xeexe ba jigéen ñi tey jii mën a autonome donc ñoom ñaar dañoo am lu bare loo xam ne dañ ko bokkale moo tax comme ni ko Aline waxee bu yàlla suñu borom lafee cat ñoom ñu ànd ci jàmm wax dëgg yàlla dinañ mën a atteindre ay objectifs yu bare fii ci Xombol te loolu yaakaar nañ ko ci ñoom ñaar parce que kenn ku ci nekk ci li ngay œuvre mooy nan lañ mën a def ba mën a développer tey ci ni askan loolu moom la Seynabou di dox Ablaye Tine ñi priorité boobu noonu la gars yi leeral nañ ko ci seen ay kii ñun duñ ko gën a nawi ndax tey jii nii ku ko fekk fa mu nekk ministère yàlla defal na ko mu am benn rang social bu ko élevé mais nit ku ëmb la nit ku modeste ngi nii nit ku mën nit a ma ngi nii ñun ñi nga xam ne de ñoo nekk ak moom di liggéey ak moom au sein du RADDHO namuñu dara amuñu lenn lu ñuy envier fenn ndax taxawaay bi nga xam ne tey jii nii am na ko ci ay nitam dina leen jàppale dina leen conseiller foo ñu fekk da nga naan fii nii ki fi nekk sax tey jii nii amul benn responsabilité ci réew mi te mu bokk ci ñiy doxal réew mi boo foo ko fekk dina wàcc ñun ñooy lekkandoo ñooy kafandoo ñooy defandoo lépp mu am yërmande comprendre tey jii nii nit ñi nekk ci suuf monsieur le maire ñii di leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di ñaan yàlla suñu borom ànd bii lépp lu ngeen ci bëgg yàlla suñu borom defal leen ci lu kawe son loolu ñun en tout cas dañ koy ñaan parce que xam na ne ànd bi njariñu Xombol la ay environ parce que xam nañ seen ay capacité xam nañ seen ay qualité dara ñëwu leen muy pour le bien-être du quartier dara ñëwu leen pour Xombol jëm ci kanam ñu ngi sant bu baax pour bañ a tuddal kàddu yi dañ ne woon mënuñu cee bañ a sànni rek ay kàddu ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyuwaat encore une fois suñu délégué de quartier comme ni nga ko waxee ñu ngi préparé waale visite bi nga xam ne dañ ko bëgg a installé gars yi j'espère normalement wax nañu assi dès demain la ñuy commencé séance de travail yi ñu ngi ciy wóol ñëpp wax dëgg yàlla di ci sant bu baax a baax di gërëm bu ñu taxawoon fii nii di wax fi la ñuy fanaan man au nom du président conseil de quartier activité yi nga xam ne réalisé leen nañ ko yëpp je pense sous le contrôle du délégué c'est grâce à monsieur le maire Abdoulaye Tine nii set setal bi ñu fi njëkk a def monsieur le maire nii moo ngi jox à hauteur de 1 million ñu indi fi ay engins lourds ak ay camions de jël 2 jours di set setal ginnaawaay yi activité bi nga xam ne moom lañ defaat tey jii nii ginnaawaay bépp secteur yóbbu jox nañ la ay bale ak ay tamis moom ñii lépp lu te nekk moom moo ko financé moom monsieur le maire Abdoulaye Tine ñun kon mënuñoo toog fii xam nga nekk le président du conseil de quartier activité bu mel nii nit ñi jógee ay ministères ñëw fi jël Xombol parmi les 124 000 quartiers du Sénégal ñu tànn ci Xombol ah 24 000 ah délégué ah
24000 quartiers du Sénégal ñu tànn ci Khombole rawatina quartier ginnaaw raay yi ñu tànn ko donc loolu lu bëri la te loolu fu ñu ko mënee réussir c'est parce que idée délégué mi ngi ci mais monsieur le maire mii ñu mën a jàppale ba ñu mën a teg ay activités au sein du quartier moom moo tax loolu ñu mën ko réussir kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax di la gërëm di ñaan yàlla suñu borom yàlla defal ñu ndam ci ànd bi di jigéen ak jigéen ñi seen bu yëpp ñu mën koo réussir à 100%. maa ngi sant bu baax di gërëm di jégalu kàddu gi. Maintenant, le Japon sera un acteur de culture qui parle aujourd'hui. Merci encore une fois. Sans plus tarder, dañuy jox ki nga xam ne mooy Nogoy Fall. Nogoy Fall mi nga xam ne c'est une présidente groupement féminin. di yëngu ci santé di yëngu ci développement di yëngu ci lépp loo xam ne jigéen mi ngi ko yëngu tey ànd ak Seynabou teeru ki nga xam ne mooy le maire Abdoulaye Tine. ngeen tàgguwaat Nogoy Fall bu baax a baax a baax. salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp seen tur ak seen sant di julli ci di ñaan ci yàlla di julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi nuyu délégué de quartier yi toog di nuyu imam yi ustaas yi ñëpp bàyyiwuma kenn maa ngi nuyu ñëpp di nuyu sama papa Dieng papa Dame Fall yow laa gisee maa ngi lay nuyu Fall di nuyu sama kilifa yi fi nekk yëpp nag di leen wax ni leen Seynabou Diop mii man su ma tëddoon ba xaaju guddi ci ay nelaw mu yeema ne man nag def dama koy topp ndax xam naa ne du ma def lu may gaañ lépp loo man di doon tey ba suba ba ngoon su ma woowee ne man nag def damay topp ci ginnaaw te ku am ambition la comme ni monsieur le maire mi amee ambition noonu la amee ambition ñun ay femmes battante lañu am na ñu tudde seen bopp femme battante waaye ñun kenn gënuñoo nekk femme battante ñun ay leadership lañu parce que dañuy dem dañoo am gëm-gëm bëgg a àgg fu sore sore moo tax dañ koy topp di ko topp ba mu jeex tàkk maa la wax lii kon su ma taxawee fii tey ñi may wax yàlla Seynabou Diop la man Nogoy Fall fii laa juddoo yaroo fi maa ngi juddu 1985 nekk ci hôpital bii nag grâce à Seynabou Diop nekk relève nekk fii nag mu liggéey bu mu am ak ci sëñ Fallu su dee benn day ñëw jox ko Nogoy Fall Nogoy liggéey ko mu jox ma xaalis bu weex daal su dee lu bëri Nogoy du ñàkk Seynabou Diop lu mu yor Nogoy du ko ñàkk xam ne nag am na ñeneen ñuy def loolu waaye nag ku aye woon sa moome dafa aye tey ndax dafa woote may xamal monsieur Abdoulaye Tine mii monsieur le maire ñun woowuñu la yaa ko gis suñuy compétence ak ni nu mel nga tàllal ñu loxo ñu jox la loxo man su ma tëddoon di nelaw Seynabou Diop ne ma nan dem ci Abdoulaye Tine ma topp ko ku ma ci hésité maa la wax lii kenn boo gis nga ñëw ci moom wax ak moom am na fu mu nekkoon kenn toogut te nit ko fenn waaye nag li ko jar moo ko jar li ko jarul jëru ko waaw délégué de quartier Ba Adama Ndiaye ñu ngi lay sargal di la nuyu yal na la yàlla fay bàyyi la ba ci kanam ak kanam waxal naa la ko tey xam naa déggoo waaye maa ngi lay sant ñun sunu koñ bi ñëpp ñu ngi lay sant parce que dëgg dafa neexul am na ñoo xam ne dañ naan Adama Ndiaye dafa soxor dafa def nii dafa def naa déedéet dangaa fula am fayda jàng nag xam li ngay wax waaw moo tax muy demee noonu man yow laa gëm de yow laa gëm man keroog lu yàlla indi war ñu xam ne li la yàlla indi ma bëgg nag yéen jigéen ñii man yàgg na maa yor groupement depuis 2014 ba léegi maa ngi yor groupement takku leen suñu xëyee ñu ngi nii ñun ñëpp ay xëy kenn ku ne la ngay liggéey nag kenn toogut ñu topp Abdoulaye Tine mii mu jàppale ñu te yàlla kese tax ndax man damaa yaakaar ne tey jii sama doom ji yàlla tere tey bu feebaree ñu bindal ko ordonnance ma ñëw aw ma lu ma ko dindi su ma demee ci Abdoulaye Tine bind ko ak leneen lu man di doon kenn ku ne nag la lay jariñ yaa ko def nii waaye nag na leen topp monsieur le maire ndax gis nga baara nii président bi wax di ñëw
bu jógee ñun ñëpp dina jóg amul ci amul kaa waaw fekkoon dina bàyyi foofu ñëw waaw maa ngi nuyu Aliou Diouf nag suñu chéri ndax yaa ngi dooleel moo tax ma daal di way woowu ne ko sëy na bu la dooleel Aliou Diouf moo la dooleel yaa ngi dooleel di fa ñoo ma bàyyi yaa ngi dooleel man damaa sax sàpp di ne sant Diouf xam ne yaa naa wet maa ngi nuyu suñu waa kër waa Dioufène yëpp bàyyiwuma kenn di sant sama ñaari waajur bu Diogu Fall Ami Gueye nuyu naa ñëpp. D'avoir remercié la forêt d'avoir nous produit du bois, mais il y a des forêts qui ne produisent jamais du bois. Merci encore une fois le maire Abdoulaye Tine. Sans plus tarder dañuy jox ki nga xam ne mën na la wax ne jigéen gu mën góor la ki nga xam ne saa su ne développement rek moo ko ñor ki nga xam ne bëgg sëñ Fall la bëgg ba mu jeex ki nga xam ne ngay gaw nekk capitaine la fa takk ki nga xam ne saa su ne conseiller municipal day xeex ndax jigéenu Xombol ki may woo mooy sama tata Duma Ndiaye nekk li nga xam ne mooy coordinatrice départementale bu rafet ngeen tàcc ma tata. auzu billaahi mina seytaane rajiim ginnaaw bu ma sante yàlla julli ci sangu sang yi maa ngi leen di nuyu ci jël nuyoo bi nag di ko teg ci loxo sama papa Adama Ndiaye mi nga xam ne mooy délégué de quartier bi su ma ko tegee ci loxoom dina ko teg ci loxo délégué de quartier yi nekk Xombol yépp ndax noonu la taxawaayam toll may nuyu li nga xamante ne mooy imaamu quartier bi ndax boo ñëwee ci quartier da ngay jaar fi nga xamante ne mooy ca buntu ba di nuyu cité bi nga xam ne dama fi toog ngeen tuddee seen bopp Bellevue kon maa ngi leen di nuyu bu baax di jël nuyu cité Bellevue di ko teg ci loxo Ndeye Astou Dione mu tegal ma ko ci loxo waa cité yëpp di nuyu ki nga xamante ne mooy monsieur le maire Abdoulaye Tine mi nga xamante ne lamb daj la ko soxna Juma bu Serigne Fallou tuddee di nuyu ki nga xamante ne mooy saasi bu ma ne saasi wax naa ki nga xamante ne mooy borom kër wa Seynabou Diouf jaaraama jaama bootal sama njaboot yal na la yàlla gën a fay li ma gën a neex ci ànd bi mooy bis dinaa fi ñëwaat ndax bis bi ñu ñëwee Seynabou dane du ma wax dara lu Aliou Diouf wax rek loolu laay wax may nuyu sama liggéey yi nga xamante ne ñoo toog monsieur le maire Abdoulaye Tine tàcc leen seen bopp tey bu fekkoon ne tey du ci li ma jógee suma bàjjen wàcc kon tey su ma leen wuy si Seynabou sama yaayu doom ay kaar lay def ndax jaral na ma lu ëpp loolu di nuyu soxna yi bu baax dafa guddi mais soxna Juma bu Serigne Fallou kenn ku ci nekk mën na jaar ci sa tur kon nuyu naa leen sant leen soxna Nogaye dana wax léegi loo xamante ne lu am solo la maa ngi toog fee di la dégg nga ne Seynabou ñëwul seet ki nga xam ne mooy monsieur le maire Abdoulaye Tine ñun ñoo seet ki nga xamante ne mooy Seynabou ndax Seynabou dafa am loo xam ne daf ko niroo ak ki nga xamante ne sama jàmbaar ji toog la ma tudde ko làmb daj te xam ne li Baara wax léegi Tine dinañ la gunge ba pare ndax den toog dafa am ñett yoo xamante ne dañu bokk baay te bokkuñu lay sama jàmbaar kii nga xamante ne macha allah muy Seynabou mu niroo ko ak ki nga xam ne mooy làmb de ñett yi nga xam ne ñoo bokk baay te bokkuñu de muy développement muy social muy politique kon tey buñ la wëree ndax jikko yooyu nga am te jikko yooyu lañuy seet te képp koo xamante ne tey niroo na ak sunu jàmbaari fàkk tëdd di
xamal ne tey jii du xool fii rek la ñuy yem ndax dañoo bëgg gunge monsieur le maire Abdoulaye Tine te nag bu ñuy wax ci yow ci li nga xamante ne mooy social da koy tey tuddee làmb rek comme ni ma ko tuddee sama jàmbaar ji tey nag bu ma leen di biral ne li ma gën a neex tey mooy rentrée politique bii nga xamante ne daf ko def mënoon ko defee ci biirum néeg mais daf ko def fii fi nga xamante ne mooy penc tey nag sama xel dafa dal ban soxna Juma mu Serigne Fall dara boo kare nekkul ci yéen waa Njóobeen ndax seen maam nag xalimaa ko tax a jàll noo du jàkk rek ko tax a noonu sama jàmbaar ji man Seex Samb li nu doon daw ay at jar na ko pour wan nii toog di la gunge fan la ñuy toog nga xam ne terrain bi jóg ñeme nga ko sama xel dal na jigéen ñi lan mu def nii du ma wax sax ne moom le maire Abdoulaye Tine lii la fi def lee la fi def lee la fi def kii dama koo tuddee làmb tey ndax soxna Juma bu Serigne Fall bari nay jaar-jaar lool te soxna Juma bu Serigne Fall sama taaw bu jigéen bii amul fenn foo xamante ne ci quartier yi nekk Xombal Seynabou mii fu mu ko guddee mën na faa fanaan département bii ñu ma dénk Seynabou 15 communes yi nekk ci département bi ak ñett yi nekk biir Thiès foo guddee mën na faa fanaan ndax monsieur le maire Abdoulaye Tine xale wax ne la sama loxo ngi lii xale bii daf ma yoral ay kees ba ay dëkk yoo xamante ne nii dafa nekk ci rajo yi tuma laaj nga sama ngërëm yàlla na la yàlla jàpp jigéen ñi ku ne xam ne soxna Juma mu Serigne Fall dama bëgg politique jaar-jaar bi nga xamante ne moom la monsieur le maire Abdoulaye Tine am moom la soxna Juma mu Serigne Fall lu am mais kii moo feral samay rongo kii moo ma jàppale xam nga ne ay mag yàlla jëm laa àndal ñu ngi nii toog liggéey yaa ngi nii tey bu ñu doon def loo xamante ne ñu ko kare kon sama liggéey yi ñu ànd ak man ba jógee te ñu ñëw si leen fii monsieur le maire Abdoulaye Tine jigéen ñi ku mu jox tey téeméeri junni bu ñu demee di la saytu wallaahi ci digalam léegi dafa am feneen foo xam ne dañ fay daw dem man ak présidente mi nga xamante ne sama doom la ndax booy nuyoo da ngay mujjee ki nga xamante ne mooy sa doom ndax kii nga xamante ne mooy soxna Ndiaye Diop kii ñoo boole ñu moom la monsieur le maire Abdoulaye Tine dénk li nga xam ne mooy liggéey bi ci Xombal kon soxna Ndiaye département bi laa jiite boo tëddee nga nelaw teel nelaw boobu midi xam ne say yaay ji du la seetaan du seetaan jigéenu Razak du seetaan jigéenu Sénégal am naa mbégte boo xamante ne am na fu mu commencé mais amul fenn koo xamante ne kala yem Seynabou dama bëgg bala may daaneel sama kàddu nga jóg jël sa loxo bii teg ko ci loxo monsieur le maire Abdoulaye Tine ndax sama liggéey bii loolu rek la ñuy xaar liggéey baa ngi noonu ñu ngi leen di gën a tàllalaat loxo bu baax a baax a baax ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax. merci Tata Diouf ngeen tàccuwaat ko bu baax a baax a baax ak li nga xam ne mooy la remise symbolique bi nga xam ne def na ko encore une fois ñu wax leen man ngeen a patienter tuuti rek ñaari orateur rek moo fi des ñu tëj li nga xam ne mooy jotaay bi encore une fois dina. bismillahi rahmani rahim dinaa bu ñu santee yàlla sant suñu ñaari waaj ci li sant sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi nuyoo chef de quartier Adama Ndiaye jël nuyoo bi teg ko ci loxo chef de quartier bu Nganjool bi nga xam ne sànq ba léegi moo ngi fi di nuyu monsieur le maire Abdoulaye Tine ak ñi ma àndal ñëpp di nuyu Seynabou Diop ak monsieur di nuyu jigéen ñi Xombal yëpp rawatina jigéen ñi ginnaaw raay rawatina waa Daaru Salaam wax dëgg yàlla borom gaawaan waaw loolu dama bëgg la leen nuyu bu baax a baax di am contentement bu baax di wax Seynabou bi si ma la mag yow ñàkk laa am wóorul ndaxte Sëriñ Fallu xëy na ku la xamul moo lay laajte mais ku la amul dina la tere yow jigéen ci baax monsieur le maire Abdoulaye Tine ànd nga xale bi nga joxante
teel dafa tey muy xale bu miin développement di xale bu miin social di xale bu miin jigéen ñi xombal di xale boo nga xamante ne ni man xam naa ko bu baax a baax ndax ceeb bi ñu am moom lañ ko dégg muy ko am jot sëñ na ko sa papa boole ñu nga mën a wax ne bari gaa yi bàyyi benn nit ñi toog denc ci gànnaaw ma sama jàmme nga mën a wax ay bàyyi mën a bàyyi lépp la def tëdd dara bàyyi boo tàllal loxo mu yàlla dinaa sa jëkkër bàyyi boo tàllal loxo mu def ci yow mais ñu ne yaa bañ doon dañuy takk sa nit takk sa sër liggéeyal sa bopp la may daal sëñ bi yaa am jot dama laa naw yàgg joon la ci terrain yàgg laa tàllal loxo doon nga si bopp man a manqué sa pour fi la jaar mais nga gën a lool léegi sa bu jotee yàlla lu jot na lay def bu jotee ak sa bu dara jàpp bisimilah yàlla ñu dig la seen ba di ko def yàlla ci am lu koy si nañ wax ma am contentement baax nag du ma la présenté sama jàmme sama rak sama doom mën naa ne bu ko demee Abdoulaye jëm ci jigéen ñi jëm ci ndaw ñi fu mu jaar bàyyi na dara macha allah fan yëpp mel doon ay gerte mais jigéen ñi mu joxoon téeméer junni bu ma nee wàññi am nga 9 millions wala 3 millions wax dëgg yàlla jigéen ñi gàcce ngaaraam may ni sama doom ba ngay faal di wax nooy kii wax léegi nooy yaay xale bu am jom yaa sama doom marché ji ak bokk na moom xalaat 2014 boo koy wax groupement bi nga yoroon fédération groupement yi ci ginnaaw la yëpp maa ngi président bi kenn mosu koo xam parce que man dama xamee Abdoulaye laa génn soo génn fekk suma bopp ànd ak moom mënuma ko man maay tax ndax xam naa man maay tax di santaat yàlla bu baax nag dafa sa jàmbaar nga man xam naa la ku ma la woo wuyu la ko heure bu ma la bëggee ñu gis sama doom ci samay daal yaa jàmbaar man xam naa ko seetal xale bu am jot 2014 fédération groupement nekkoon ginnaaw raay maa nekkoon président xam naa ko baax waaye man xam naa lu baax xam naa ne ko am jot xam naa ne ko nu moo liggéey xam naa ne boo dee yow la yow a tax doo waay boo jàpp ni ko jàpp ndax da ngaa naw sa nit da ngaa bu ñu sa nit dem ñi nga jàpp ak yaa nekk ah ba sant yàlla bu baax nag ndax papa xamal ma jàngal ndax boo ma ne dara ci yàlla ba am denc ne papaam la fental ma way muy suñu xombal xombal am na lu mu làmboo ma dem làmbaay bokk bagaay bi jaar yóbbu ko ba dem di way làmbaay am na lu mu làmboo di ko way di muy dajee naare jumpus ngaañ ak wér-gu-gën jàpp kolokaay yi man fa la may maa bëgg kon ma jàngal ci santaat yàlla bu baax di la jàppal dëgër samp rek day baax jàppal yàlla baax kii du ma la ko présenté du ma la ko jàngal ci ndaw ñi gën ci jigéen ñi gën ci góor ñi moo ngi nii toog sa la laa ne sëy na boobu ko jàtti gaa la ma yàlla yàlla defal jàmm wa salaam. waaw kon jigéen ñi liggéeyuñ pour sànni ñu ngi liggéey pour denc pour dimbali li nga xam ne mooy borom kër yi mu bëgg ngeen tàccuwaat seen bopp bu baax a baax. encore une fois dañuy woo ki nga xam ne tey mënuñ leen wax monsieur le maire Abdoulaye te mu wax te moom waxut muy koo xam ne ñun un exemple la si ñun muy koo xam ne nii fépp sëriñ na bu taxaw dina fa taxaw muy kenn koo xam ne nii fees si hôpital ba boo fa demee nii suñu mën bu taxawoo waa Guinaw Rail wala waa Xombol noonu la ñuy taxawoo muy koo xam ne nii ba nekkee ndaw ba tey exemple la ci ñun muy suñu tonton Karim ma bëgg mu ñëw fii ndax mënuñ ñëw sëñ bu mënta ayee woo mbay mbokkam te nga toog fi te nga xam ko bu baax a baax te waroo si moom tonton Karim man ngeen si ma bëgg ngeen tàccul ma ko moom aussi man naa wax si moom lu bëgg tàccul leen ko bu baax. salaamaaleykum monsieur le maire ñu ngi nuyu di nuyu suñu délégué de quartier monsieur Adama Ndiaye di nuyu imam Ibrahima Mbaye di nuyu képp ku fi toog jigéen ñi ñu ngi nuyu ñëpp. Seydou Diop moom ten ma wax dëgg yàlla kàddu bi man mënoon naa ñàkk ci man parce que man defe naa ku ma gis boo xoolee rek gis ko Seydou Diop kii beneen mbir la ci man dafa ñàkk ñaan
waaw c'est-à-dire bu ma sañoon daal ñu bàyyi kàddu gi fii nii kii ko am couleur am nga ko am sincérité ñi ko soxla bari nañu lool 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 man du ma waxoon man du ma jëy nit man boo lay xam yàgg na te defe naa toujours ci may wax boobu rek laa lay wax ci kii moom rek moo daan jóge Ndiobène ñoo demee fekk si fekk ginnaaw raay buy ñëw danaan damay dem kër Karim wala damay dem kër Ndiobène Diop nii mu nekk man dama jàpp ne dafa nekk loo xam ne xëy na lu mu doon gis la lu ñëw te bu ñëwee sama doom sama taaw moom mii laa ko may muy Saliou Seck defe naa envoyé naa la CV waxtaan nañ ci yow mu Ablaye Diouf moom mii man de leer na ma leer yàlla billaahi wallaahi taalaahi sincérité jàppale la jàppale jigéen ñii moo ñoo loolu doo nga ko ñor ndax man maa ngi moom ñoo nekk hôpital man maa ngi nekk bloc opératoire mais defe naa man su ma demee ba ñëw hôpital nekkoon fa simple agent croix rouge tey ma dem ba nekk bloc opératoire yàlla ak moom ñii moo tax yàlla ak moom ñii moo tax jëkkëram moom dama wax ci moom daal parce que jëkkëram beneen affaire la mais dama ne la yow seen wu jóg li la Aliou Diouf wax mu am na te moo nekk incha allah rabbi duñ ko réussir xam naa rek gis nga jigéen ñii nga la ñëpp muy Juma Njaay mais mu di wax et ñoo bokkoon classe ñoo defoon suñu CP1 ba suñu CM2 Juma Njaay mais leer na ma ne daal li mu wax waxu ko pour caaxaan wax ko pour dara gis nga xaalis boobu war a wax yow Pape Seck man fekkee naa benn mobilisation bu ñu fa doon def ci vaccination moo ñuy xaalis bu bare di koy séddale jigéen ñi te Ablaye Diouf li nekk suñu kanam soreetu li mu la wax nii loolu lay def leneen ami màttal kon jàpp naa ne bu ñuy joxee kaddu monsieur le maire Abdoulaye Tine war a jël micro bi wax ñu ne Xaadim kaay jël micro bi dugal ko hélas jàpp naa ne da ngay delloo mbàttu ca ndaala rek comme ni ko la fi doon waxee te ki ñuy waaj a dugal mbokk yi jërut ñu naan kii la ndax nii laa mel kuy nëbb du ko wax te ki ñuy waaj a dugal mooy ki nga xamante ne nii lépp lu ma am bokk na ko bokki boppam bokk na ko ngokki dëkkandoom waaye bokk na ko ñi ko yàlla booleel ki ñuy waaj a dugal mooy ki nga xamante ne nii oyof nooy ñi ma dëkk ñi ma ku ko wax dëkk te mën a diglu kooku mooy monsieur le maire Abdoulaye Tine ki ñuy waaj a dugal mooy ki nga xamante ne nii li ko ñor mooy l'autonomisation de la femme naka la ñuy def bu jigéen mënal boppam ki ñuy waaj a dugal mooy ki nga xamante ne nii mënuñoo toog fii di illustré wala ñuy lit ci moom mbaax boo xamante ne nii ñi ñu koy gaaral xamuñu lu mel noonu ci moom loolu mooy tax sabab ji tax ñu jox ko micro bi mu wax ak ñi nga xamante ni moo di askan wi monsieur le maire kaddu gaangoogu jërëjëf. merci asalaamaaleykum maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp di nuyu képp ku fi toog di jégalu aussi bu baax a baax ci yàgg bu jotaay bi yàgg xam na ne ñenn ñi ci la ñu yendu ñenn ñi aussi teel la ñu ñëw lépp rek ngir dañu xaar loolu lépp ngeen def ko ngir jàppale seen jigéen bi di say nëbbu ñi ngi jiital ci nuyoo boobu sunu papa Adama Ndiaye nekk délégué de quartier yaakaar naa ne Sénégal yëpp bu ñu sañoon am délégué de quartier bu mel ni yow 24000 quartiers moo am Sénégal ñu tànn ci fukk boole ci ginnaaw raay loolu dafay wane rek taxawaay bu population ginnaaw raay taxaw waaye loolu lépp ci sa coordination waaye dama ne sur les 24000 chefs de quartier buñ ci doon tànn fukki chef de quartier yow bi force nga bokk ci ndax sa taxawaay sa yitte ji nga may la population de ginnaaw raay ñu ngi leen ndokkeel di la sant ci taxawaay boobu ñu ngi nuyu bu baax a baax
yeneen kilifa yi fi teew sunu papa Magamo délégué de quartier de nga jul am na mbégte bu baax a baax a baax ci sa teewaay ñi ngi nuyu également sunu papa Oustaz Ibrahima Mbaye di nuyu aussi sunu papa sunu grand Karim nga xam ne yàgg na noo tette am nañ mbégte bu baax a baax a baax ci sunu bay yële toog maa ngi seen bay Ndiogu Fall fii ay kilifa rafle wu fi loolu lépp nag day feeñal dimension wu kii woote ndaxte luy ay chaise yomb na waaye luy ay nit loolu kenn mënu ko waxuma laa nag ay nit ñu am personnalité ñii fi taw ñii yëpp ñi ngi nuyu bu baax a baax sunu grand Abdoulaye Diop Male di jël nuyu famille Ndiobène yëpp di ko teg sa loxo yàgg nañu liggéey ci li ñuy wax zone 6 yàgg nañu liggéey également ci yeneen i mouvement homme de développement la un homme social waaye ñu ngi nuyu également sama xarit boobu di Baara Diop ñoo bokkoon classe fii ci Xombal ci CM Koumba Diak gii àndandoo nanu jàng àndandoo nanu également def lu ne ànd nanu théâtre xam naa ñu bari xamuñu ne man def naa théâtre waaye ànd naa ak Baara mi bokk ci troupe théâtralu CM Koumba Diak gii waaye ñu ànd également dem Thiès nga nekk sama doomu ndey nekk sama xarit nekk nit ku am yéene ci man ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax ñu ngi nuyu bu baax a baax sunu xarit bii di Aliou Diouf ni mu ko waxee dañuy ànd ñun ñëpp ay tout tànk lañu waaye dama ko mës a xam ci engagement dama ko mës a xam ci taxawaayam ci population wu Toubatoul mën naa ne taxawaayam ci population wu département de Thiès yëpp un homme équilibré un homme juste un homme de paix un homme courageux très engagé pour servir la population de Toubatoul ñu am mbégte bu baax a baax a baax ci kóllëre googu ñu yàlla boole te boobu ba tey nga téye ko téye bi gën a rafet ñi ngi nuyu bu baax a baax waa Rasat ñu fi ànd ak ñëw di am mbégte bu baax a baax ci maam Cheikh ñaari maam Cheikh yi ku leen am jël ku leen ñàkkit wute leen ñi ngi nuyu bu baax suñu jigéen Rasat yi soxna Juma Njaay ak leen Linguère di Abdoulaye Tine te ngay am nañ mbégte bu baax ñi ngi nuyu bu baax maire Khady soxna Njaay Diop ñi ngi nuyu Binta Wade ñi ngi nuyu bu baax a baax képp ku fi teg ànd ak ñun leen ngay bu kër ma koddu am na mbégte bu baax a baax le directeur de structure Pam Ndiara xam ne liggéey bu rafet lay def ci structure yi Baye Saliou Mbaye sunu xarit wax dëgg yàlla am nañ mbégte bu baax a baax di mujj nag ci nuyu boo xamante ne nii dama koy dëxëñ ci mboolem ku fi toog ma nuyu leen nuyu bi gën a sell nuyu leen ci sama xel nuyu leen ci sama xol nuyu leen ak ci sama ñaari loxo nuyu boobu ma teg ko ci loxo sama rakk ji baax ji di Seynabou Diop Seynabou am nañ mbégte bu baax a baax ci nii nga xamante ne ni nga doxale mbir yi ñu dana foogoon ne réunion la ñuy def mais à ma grande surprise dama ñëw fekk fi mbooloo mu toll nii ci biir bu gàtt buñ ko préparé loolu lépp dafay wane dimension wu Seynabou Diop xaj na mën naa ëpp noonu waaye ci kàttanu borom buy dinañ fi ñëwaat beneen daje bu gën a yaatu li tax ñu yemale ko nii dañu jógee ci ay tiis yu daal ci sunu kaw di sunu ñaari kilifa yu fi bàyyeekoo dimanche bi tey sunu papa Abdoulaye Diom nga xam ne nii fépp fu nu mës a nekk na sunu wet taxawu nanu comme conseiller taxawu nanu également comme papa sës yi ñun nag am ci ñun yéen a jëm mag a mag mu nekk tiis bu mag a mag
waaye aussi sunu Serigne Moustapha Saliou bawoo fii dimanche bii passé nga xam ne dafa nekk sunu Serigne nekk sunu yaakaar loolu moo tax ñu defe ko nii ñu ko defe mais mën na gën a yaatu lii waaye nag incha allah ci kàttanu borom bi dinañ ci dellu soit ndaje maneen boo xamante ne dina ko defe naneen ci kàttanu borom bi fi nga xam ne nag fi lay tàmbalee wax ji ci Saynabou xaj na bu fekkoon te ne du lii Aliou kon damay mel ni équipe nationale bu Sénégal bi mu gagné Coupe d'Afrique kon dinaa jël Saynabou mi yëkkati ko ni Sadio Mané di yëkkatee trophée bi dugal ko ci oto ay bis daaw ak moom du wër dëkk bi quartier par quartier ndaxte am Saynabou nag ndam gënu ko rëy am Saynabou yaakaar gënu ko rëy li ngeen wax ci moom man xam naa ko ci moom bu baax a baax dama koy xam yàgg na lool waaye Saynabou bu waxee nga xam ne responsable la wax bu jëfee nga xam ne responsable la jëf ay atam bariwul waaye yàgg naa jëf jëfi kilifa ci kanam jigéen ñi waaye ci kanam population de Khombole yëpp yàgg naa œuvrer pour développement yàgg na liggéey pour social yàgg na liggéey également ci hygiène ci santé ci sport ci culture ci njàng bi bépp secteur bu intéressé population wu Khombole Saynabou mii yàgg naa nekk ci seen wet kon nag am mbégte bu baax a baax a baax li may faral di wax ne ku ko am jël ku ko ñàkk it wuti ko man de xaw ma ko ñàkk waaye man mi ko am xam naa bu baax a baax a baax li ma am xam naa valeur am te dinaa ko téye ak sama fukki loxo dinaa ko téye dinaa ànd ak moom dinaa koy déglu ndax borom xel la ci kàttanu borom bi dinaa nekk ci ginnaawam sama loxo bi daal jox naa la ko foo ma dimbali ma topp ci yow ndax man xam naa ne kii fu mu jëm ñeneen yow Khombole la. dañ la amee ba tey ñun nanguñu dara am junni am sa bopp rek bañ la amee ba tey ñun nanguñu dara. kii dama xam ne fu mu jëm ñeneen yow Khombole la fu mu jëm ñeneen yow jigéen ñi la waaye dama ci amaat nag beneen xam-xam boo xam ne ne ma ci def jàngat muy digganteem ak Aliou bi couple bi moom bis bi dañ ko war a organiser sax 14 février ndaxte référence la en tout cas man day dinaa jàng ci yéen bu baax a baax te xam naa ne ñu bari mën nañoo jàng ci ñoom de ndax dama toog Saynabou def ay témoignage yu am solo ci Aliou mii waaye tey dégg ngeen li Aliou wax ci Saynabou moo tax jàngaat bi ma ci am mooy yow foo jëm yiwu yàlla dina fa jëm loolu làmb dañ ko daj loo yóote di nga ko jot loo song dañ ko taal daa am nga ngërëmal Aliou mii toog waaye Aliou dana wax lu am solo dafa wax lu am solo ci biir kàddoom nee na Ablaye développement rek ko ñor mën naa waat ci alxuraan
mën naa waat ci barki mag ñu baax ñi ne développement kese ma ñor dama ne lii moo tax ñuy sonn waaye du ay nombay tànk du ay position du ay koom-koom waaye yàlla dafa def ñu am fu ñu jaar ñu doon toog di soxla 1000 francs duñ ko am nii lañ daan jaar tous les jours di jàngi seen bële ak que doon mat na 1 kilomètre quelque dañ doon am problème bu nu àggee ñaar fukk yu nu jëndee mburoog mayonnaise dana am problème baara mi xam na li may wax juróomi dërëm yu nu jënd caaf fii ci Awa Ndiaye da dëgg la dañ doon am problème jaar fii am na maire bu fi doon jaay crème ñu jënd ci ñaar dërëm crème dañoo am jafe-jafe yooyu ñu dem Dakar aussi am fa jafe-jafe yooyu dugg ci car rapide yi fay fukki dërëm te léeg-léeg sax fukki dërëm yi tool duñ ko am donc loolu dafa am jàngat bu mag a mag bu mu def ci ñun ndaxte jamono ji ñuy toll ca loola soxla woon nañu torop ku ñu dimbali ku ñu joxoon 1000 francs rek la suñu problème ku ñu joxoon 5000 rek la suñu problème daanaka nu mat weer mu amoon nag ñun daan dimbali bu baax a baax a baax a baax ñu doon organiser fii nawetaani association bu dul bëgg jinne taxawal naa ko fii zone 6 bokk naa ci ñi fa njëkk a yàgg nekkandoo naa fa ak Abdoulaye Diop bu Mali nekkandoo naa fa ak ñu baree bari ay nit doon ñu jàppale ba ñuy réussir suñuy activité association yu ñu bokk fii ci xombal ak étudiants yi yooyu ay nit ñoo ñu doon jàppale ñu doon ko réussir kon nag ne bu yàlla dogalee ñu am tuuti lu mën bu nu wanee nit ñi ginnaaw gorewunu loolu jikkoy tuuj la ndaxte dañ ne jikkoy tuuj ba tuuj dañ ne bu àndee ci moromam saa yu foree dara rek day daw bala moo dee mu jeex loolu duñ tànn ci kàttanu borom bi lu nu for dinañ ko indiwaat fii ci xombal bokkoo ak waa dëkk bi ci kàttanu borom bi bu nu amee dinañ ñëw bu nu amul tamit dinañ ñëw du nu daw kenn du nu naqatu kenn képp koo xam ne am nga sa soxla boo ñëwee suñu kër yu dem sàkku yu dem ñu ñëw lu nu am ci kàttanu borom bi dinañ ko ci def buñ ko amul dañ ne amuñu ko nekkuñu fi tamit naan ñun mën nañu lépp ak xam nañu lépp ñu loolu doon ko def waaye daal fi ma jàngee social mooy dañ ci jaar ay nit di mu dimbali booba laa xam njariñal social booba laa xam njariñal dimbali moo tax depuis loolu suñu activité politique dañ koy reposer ci loolu Aliou ma di la confirmer que développement kese ñu ñor loolu la moo tax ñuy tàllal loxo ñëpp ñoo xam ne développement kese la ñor ñu ñëw ànd ak ñoom dugg di rasat ñu àndandoo liggéey moo tax man ci dëkk bi laa dëkk xam naa bu baax a baax a baax ñi développement ñor ak ñi nga xam ne leneen leen ñor ci laa identifié Seynabou mii ay at ma di ko topp ay at yu bëree bëri ma di ko topp ay at yu bëree bëri également sama gars yi di waxtaan ak moom parce que xam nañu ne li nu bëgg ci développement jëm ci jigéen ñi buñ ko amee rek lépp sotti loolu tax ñu ne du nu tàyyi du nu doxe lépp lu mu jar dinañ ko def pour ànd ak moom nii ba yàlla dogal ak ndimbalal ay jege ñaaleem ñuy sant bu baax a baax Aliou ñu ci sant bu baax a baax a baax ay mbokkam Baara Diop Ablaye Diop ñu ci sant bu baax a baax a baax sunu xarit Lamine Ndiaye ñu ci sant bu baax a baax a baax a baax ay xarit yëpp xam nañu ne nit ku am discipline nga boo ànd ak ñun am nga ndigalal say kilifa kon sant na leen bu baax a baax a baax a baax dina xamal ne dinañ ànd yow ànd bu sincère
dinañ ànd ak yow àndu teraanga gunge la ba sa yéene ci koñ bii ak sa yéene ci ginnaaw raay ak sa yéene ci xombal nga mottali ko ci kàttanu borom bi. naka loolu aussi ñu delluwaat di tàllal loxo ñëpp nag képp koo xam ne développement moo ko ñor ñi ngi koy tàllal bu jaree ñu ñëw sukk si sa kanam dinañ sukk si sa kanam tàllal la loxo bu jaree ñu dem jàngi way am na luñ ci mënal tuuti duñuy teata ñu dem jàngi way pour wayal la xalamal la ku ngay ànd ak ñun dinañu ko def ndaxte xam nañu ne ànd boobu jariñ rek la jur pour xombal fan yi passé wax nañu Pam Ndiaga mu def évaluation ñi nga xam ne ñoom la ñu jot a jox ay financement ñu xool naka lañ ko doxale ndaxte yàlla dogal na def nañ ci lu bëree bëri ak maire soxna ma ne dañoo commencé ci kees yi nekkan ginnaaw raay ak Kër Makoddu ak Gayen Buy ñëpp lañ maasale woon jox kees bu ne 100 000 ñu delluwaat benn moment ñu yëkkatiwaat 17 millions jox ko femme yi xombal ñu séddoo ko ñu delluwaat également saytu liggéey boobu dañ ko saytoo am na résultat ndax jigéen ñi liggéey nañu waaye lañ ca bëggal dëgg amuñu ko ñu ne bala ñuy jaxawaat da ngay structuré bu ñu structuré ba pare soo ko joxe ci la ñu dem di installé ay cellules des femmes du Razak installé nañu 18 cellules Razak daaw ci koor gi lañ leen jox 17 millions séddale leen ko waaye dañu ne day am suivi du leen ko jox rek bàyyi leen noonu ginnaaw bu leen structuré mu am ay bureau ñu ubbi ay groupe WhatsApp ñun tamit ñu bokk ci groupe yi di ko suivre dañ leen di gunge moo waral Pam Ndiaga ma ne ko demal nga xoolal ma ñoom liggéey bi fan la ci toll Pam Ndiaga ànd na ak Soxna Ndiaye Diop mii ànd ak Juma Ndiaye mais wax dëgg yàlla résultat bi ma andil seet na sama xol ma xam ne nag jigéen ñi rek a jar jot ñu jotoon 2 millions nekk ci 9 millions ñu jotoon 500 000 nekk ci 3 millions ñu jotoon million nekk ci 5 millions loolu jigéen ñi ko mën kon nga tàcc suñu bopp bu baax a baax moo tax ñu ne ñi ci liggéey bu jaar yoon dañ leen a jox ndàmpaay dañ leen a gën a jàpp am na ci nag ay benn yoo xam ne liggéey bi des naa jaar yoon waaye ñooñu dama ne nanu leen yee orienté waat leen waaye ñi nga xamante ne nii tamit jotuñu leen a structuré jotuñoo dem ci ñoom nanu dem ci ñoom dindi leen structuré leen jàppale leen lii lépp ma di leen wax nag politique ñëwagul de ndaxte dama ne Razak ñetti tànk rek benn bi social la benn bi développement beneen bi politique bi moom mujj ci li ñuy def politique bu jotee nag dañ koy def baax a baax waaye dañu ne politique mënoo ci dëkk chaque instant ngay woote affaire politique dañu bëgg social bi ñu di ko def ñu dimbalante ci suñu biir lu waaye mën a dimbalee moromam mu dimbalee ko moromam te yàlla tax ba ci des mooy dañu bëgg gunge jigéen ñi parce que dañu yàgg wax ne may nit ki jën jàngal ko ni ñuy nappee moo gën a wóor dañu bëgg dimbali jigéen ñi ba nu mën a napp mën a amal seen bopp njariñ waaye mën a amal aussi seeni borom kër njariñ yaakaar naa ne loolu am na ci cellule yi ñu taxawal ñoo xam ne nii ñu ngi ci loolu baax a baax ndaxte gis nañu fi ñoo xam ne nii ñu mel ni Juma mais actuellement créé na boutique ngay borom kër yëpp ñoo leen di jox ravitaillement bu weer dee ku am ñëw
ñëw jënd bu amul ñu lebal la heure boo ayoo fay loolu ndimbal la fan yi passé jël na une enveloppe de 3 millions séddale ko jigéen ña kenn ku ci nekk am na 35 000 francs loolu xaalis la moom ne seen bénéfice la ku ne faj say soxla xëy na loolu également mën na fàttu bul mais li ñu bëgg dëgg mooy jigéen ñi mën a seen bopp jigéen ñi heure ku ci am soxla lamb sa nafa fajal ko sa bopp te doo tàllal kenn loxo loolu tant que aguñu ci kattanu borom bi ñu ngi am mbégte bu baax a baax ñu ngi leen di sant ñu leen ko rendez-vous également bu boor bi passé bi ñuy ñëw nag bi ñuy ñëw àndaale nañu enveloppe bu 250 bi dañ leen koy jox ngeen tàmbali ci seeni activité xam naa après day na wut dina ci waxtaan ak yéen léegi nag fii ak koor bi bu passé fekk ngeen gën a organisé wu li ñuy joxe dëgg-dëgg nag boobu lay doon bu koor gi passé mais li ñu bëgg mooy ngeen démarrer les activités bañ a xaar bu ko defee say na bu ngeen def listu ñi ci bokk ñëpp bu fekkente ne am na ci ñu yor ay portable yi am WhatsApp ngeen créé groupe WhatsApp ngeen dugal leen ci ngeen commencé waxtaan ci seen biir seen activités yi ngeen bëgg a déroulé fii ak koor gi di passé te kàttoon na borom bi dinañ ci desuwaat parce que am na ay cellules yu bees yu ñu taxawal dina ñu indi également ay carte de membre parce que ñun ñi bokk ci ñun ñëpp dana am fichier kenn ku ci nekk aussi da nga am carte de membre ñoo xam ne yow mii ci ñun nga bokk say membre nag na mu toll nombre de personnes yi nga am liñ la jox dañ koy xayma mu méngoog loola parce que kii am téeméeri nit doo ko mën a yemale ak ki am 10 personnes wala ki am 20 personnes loolu rek moo tax ñuy def liste bi pour xam ku ne say membre waaye ma di la waxaat aussi que Rajab amul ka njëkk a ñëw amul ka mujj a ñëw ki ñëw tey moo ki ñëw daaw jéeg ñooy am valeur kenn ku ci nekk valeur ba nga am mooy valeur ba nga ëndaale am na ay nit ñoo xam ne tamit dañ leen di wàññi am na ay nit ñoo xam ne nii dañ leen di peese kon tey na bu ma di la rassuré que xañ na tey la ñu ànd donc sax ànd na lu démb ak bërki démb loolu yàgg na xam naa ne sa xol bi ak sa xel mi yàgg ma te dugal loolu wóor na ma waaye ci wàllu politique xëy na ñu ngi koy soog a officialisé nii waaye nga jàpp ne kenn gënu ma laa jege ci kattanu borom bi dinaa la jël teg la sama wet mais soxla nañ leen mu ne Ablaye daa bëgg ku bees waaye mais tax na loolu dama ne li ma ci bëgg rek laa bëgg wax dama ko bëgg a jël teg ko sama wet lu ma xam wax ko fu ma jëm yóbbu ko lu ma bëgg a def nag laaj ko ci xalaat fu may dem bala maa wax jox ko kàddu gi lu ma dee ma def lu ma tere ma bàyyi lu mu jël ma loolu ma loolu laa bëgg ci moom loolu moo wax nag xam naa ne moom ku ko mérite la man wóor na ma ne bu loolu amee man sama wàll wax naa ci am njariñ waaye yéen ñii di nga ci am njariñ bu baax a baax a baax yéen tamit jigéen ñi maa ngi leen di ñaan ngeen gën a jàpp tee bu dëgër képp ku leen mën a woo mu dugg ci biir ngeen woo ko mu dugg ci biir ñu àndu ngoru àndu dignité ñu àndu yëngante ci kattanu borom bi jàpp naa leen te duma leen bàyyi jàpp bu dëgër ci kattanu borom bi bu ngeen bàyyiwul du ma mës a bàyyi lu ma am aussi xam leen ne yéen a ko am ci kattanu borom bi
ñu ngi ñaan nag oustaz nga ñaanal ñu yàlla dëgëral ànd boobu yàlla musal ci saytaane musal ci ndox ñu ngi leen di ñaanal leen ñun ñëpp nag koor gi ñu jëm ñu dugg ci bismillahi rahmani rahim te génn ci alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullah. Merci. Un tel ensemble de plaisir.